bu ko defee kon nag loolu yëpp dañ leen koy wan ni la kon nit bu foogee ni rekk dem ci biir atelier ba walla biir chantier ba foofu la entreprise commencé rek mu tardé entreprise u nit ma nga commencé ca fa ndeyam ak baayam ànde ba sperme bu dem fécondé ovule ba foofu la entreprise ba commencé yàlla nag dootul noppalu seconde par seconde suma xalaq naa rek ngay dégg suma xalaq naa rek suma xalaq naa rek suma xalaq naa rek yaram bi tax nit di tiiteeru rek bokkul fa kasaw na yàlla nee na nit mu ngi ko bind ci 7 périodes de 40 jours boo gisee suma xalaq naa ji commencé ko ca nutfatan ja ba mu jeex boole ca nag sulaalatan min tiin ja boo ko wàññee juróom-ñaari période la de 40 jours lépp di 280 jours di 9 mois et 10 jours moo tax bu nit di faatu rek ñu koy jàngal ñeent fukki guddi am na ñu koy def ba léegi xamuñu pour lan la parce que la séparation totale de l'âme et le corps ci 40e jour bi lay amee lu ci ne dellu fa nga jóge woon foofa la ruux di yooxoo nag ndax ñàkk na ànd moo tax mag ñi di ca ñaan nag pour jooy yee dakk loolu waral ñeent fukki guddi bu ko defee kon nag entreprise humaine foofa lañ koy commencé di ko bàyyi xel jël ngëmu yàlla nag rax ko ca moo tax ñuy wax ni moo tax gis nga nit xamul boppam ñëw jël sa jabar rek te yàlla xiir na rek daal di ñëw ay ca parce que sa jabar la parce que yàlla nee na nisaaukum xarsul lakum mais firil aaya bi sa jabar sa tool la rek yaa ko moom ku am sa tool waxtu wu la neexee nga fay dem yàlla nii déedéet tool bi di waxtu wu ne nga koy ji période la am bu jotee nga waajal tool beeg jiwu yëpp waaye boo ko waajalee doo ko ji foog nga xaar yàlla wàcc te mooy ndox ma nga soog a ji yàlla nee na jigéen ji jaar ko foofa waajal ko mentalement intellectuellement spirituellement physiquement moralement yëpp nga pareel ko ci ngeen soog a ànd te bu ngeen di ànd nag longueur d'onde ba ngeen koy émettre pour seet fu yàlla toll pour mën a participer da ànd ak sa jabar simplul xamuloo bu yàlla waree participer rek ngeen yëg ko ndax bu fekkee ni da ngeen ko demander yàlla am na ay banque d'esperme xamuloo waaw yoo xam ni sperme ya fa nekk yëpp ay tur yàlla ca nekk boo ko sollicité ba mu d'accord rek lay fécondé dootul sa bos yàlla koy indi fa nafaxna fiihi min ruuhina jeex na nga defee nag ndaw sa commencé nag di yëg ci boppam dara waaye fexeel ba jamono boobu yépp nay dund yàlla ndax sëñ Cheikh sax nee na del def bu sa doom sa soxna ëmbee del def léeg-léeg nga ñëw tiim biir bi daal di koy làmm ni ko waaw fan la toll nee na mu naan la fii lay toll dew na jëm fii def na nii nee na ngay làmb nee na bu ko xeeb la ca yàlla mën a def kenn xamul nu mu toll waaye seen jabar nekk en état de grossesse nga defe nii mbaam nga yor lu ne nga teg ko naqaral xolam fu lu ne nga def ko te ki mu la ëmbal sa nawle te lu yàq ci entreprise bi rek elle est responsable daa nga jox ko liggéey bu day noonu ba noppi nag bis bu nekk nag nga merloo ko du sotti moo tax nit entreprise am foofa la commencé ñuy gëme yàlla foofa bu liir bi juddoo nag yow gëmuloo yàlla moom gëmloo ko par force nga tiim sa doom muy ree nga naan day géntul ndax entreprise bañ ko doon liggéeyee ba mu xëy juddu la ko yàllay passer en revue muy xool nag fi mu jaar ba yàlla defar ko nag mooy tax léeg-léeg mu gis te image daal di ree nga ni day gént am yu mu gis ni rek jooy ndax daf koy tiital keroog dañu wane benn dessin maa ko lire ci maternité
benn xaleel bu tuuti rek ci jardin ñu def loo ko dessin mu def dessin ba yëpp couleur bu rouge ñu ni ko lii nag mu ni bi ma nekkee ci sama buuru yaay lii rek laa doon gis lii rek laa doon gis pour wax la ne la phénomène la yooyu yëpp nag yàlla jëflante ko nit nga defe nii nit bant la rek